alqadaau wal xadar. xadaru nag mooy li yàlla pare ba noppi. wa in min shay'in illa xindana xazainuhu waaye wama nunassiluhu illa bi qadrin maalum. illa bi qadrin maalum mooy alqadaau. wa in min shay'in illa xindana xazainuhu mooy alxadaru. yàlla dogal na lépp ba noppi waaye moom daa amul temps ak espace moom yàlla. démb xewul ca moom ak tey ak suba lépp a teewandoo ci kanamam. yonent bi nee na laysa inda rabbikum sabbahun wala macha. tëgg la dem naa fa seen borom rañaani naa ba ñëw waaye ma informé leen ni. foofa guddeeg bëccëg xew fa kon mu amul temps. tënkuwul ci espace ak temps. déedéet moom yàlla ñàkk gaa tënku nag moo tax mu mën a dogalandoo lépp teew ci kanamam waaye li tax mën a gut a agsi ci ñun mooy ñun dañoo tënku ci temps. ñun dañoo tënku ci démb ak tey jii nuy dund te mën a gën a xëcc suba. faaw leen lu ne dañ koy xaar ni ko yàlla tërale rek. ndax loolu alquran wax huwa allasi jaxala samsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manasila li taxlamu hadada sinina wal xisaaba maa xalaqa